dal leen ak jàmm faatoob Cheikh Niass ak coow la ko topp naka pënd ba daanaka wuri na rapport autopsie ba ñu doon xaar ngir xam ana li sabab faatoob Cheikh Niass naka mujjee naa génn ñoom médecins yi gannaaw ba ñu ko saytoo ba noppi naka la ñu gis rek mooy Cheikh Niass woppi covid 19 akub jaket moo ko yóbbu barsax yéenekaay bi di Quotidien ne wàllum torture mooma bu ñu ko waxati ndax écarté nañu ko fële maître Clédor Ly mi avocat njabootu Cheikh Niass naka ñaaw na baax a baax condition de détention yi am fii ci réewum Sénégal Les Échos ak mbirum Cheikh Niass naka nee na police yu Sénégal deram set na wecce naka ci faatoob Cheikh Niass yéenekaay bi ne mort naturel maanaam buur laaw moo ñëw ak dogalam jaarale ko ci woppi covid 19 ak japet la ko gënoon a sonal naka moom Cheikh Niass naka bokkoon na ci wàlluma nooyi amoon na ci ay jafe-jafe lool maître li ci biir yéenekaay bi ne bu dee naka ay résultats scientifiques kon mënatu ñoo wax waxu contrôle autopsie ci faatoob Cheikh Niass néewam ni ki démb naka la ci ay mbokkam jotee naka waroon koo denc sa sëg yu Cambérène waaye loolee mujj la antu ndax cimetière 18h lañu ko dal dee tëj la tax kon na Cheikh Niass ni ki tey ji bu 10h jotee lañu koy jébal boromam ca sëg yu Cambérène ba yëmbal asek na soxna sa Cheikh Niass di Awa Condé naka ci guddi gi akub lekk akub naan naka jafe na ko lool ndax naqar ba muy dundee l'observateur moo xëy di ko laaj na soxna si nag ab liir bu juróom-ñeenti weer la bàyyi ginnaaw ngir ñëw si Sénégal naka te sax moom soxna si nag nee na dafa gàcceew bu baax a baax ci autopsie bi jógee foofee dem ba ca Kaolack niki démb naka marché xaar yàlla commerçant ya fa nekk doon xaar yàlla nag ab safaram moo leen fa fekk yóbbu lu tolloo ko fukki cantine ak juróom-ñaar jaaxle akub tiit naka ci jamono ji la ñu def ñoom commerçant la ñu bëgg rek mooy ñu fexe rek ba gaaw yeggali liggéeyu seen marché ba woon nag nga xamante ni Modou Ndiaye Rahma moom lañ ko dénkoon kañu dénk mbay mi naka di Moussa Baldé askanu Ndukumaan naka nee nañu ko yow la ndax nawetu ren ji moom daanaka lépp a gonga li gonga démb mooy coalition Wallu Sénégal lancement ba naka niki démb lañ ko doon amal yéenekaay bi ne jël nañu élan bu rëy rëy ngir élection locale yi ñu jël ci ndam bu baax a baax yéenekaay bi ne naka démb Wallu Sénégal naka démonstration de force dëgg la ñu wane Pape Diop ne naka dañoo war a teg ab équipe bu baax a baax boo xamante ni dina gagné élection yi jëm Sud Quotidien ne coalition bu mag ba juddu na te gaaya naka dañoo bëgg a duma seeni naataangoy ci élection yi ñu dal dee jëm élection yooyee naka du yomb Bamba Fall bu yeewi askan wi moom yeeweeku na naka ba jël yoonu boppam bopp sa bopp ci mairie bu Ndakaaru saf na sap ak waa Benno Bokk Yaakaar rawatina parti bii di APR ndax Diouf Sarr ak Amadou Ba naka di mbëkkante ñu ne déetawaay Mame Mbaye Niang ne deret loolee tax naka yéenekaay bi ne la bataille des trois faaw rek mu am ngir jotee ci mairie bu Ndakaaru Soham Wardini bi nekk ci mairie bu Ndakaaru ci guddi gi naka toogaat foofee rek la bëgg waaye ana naka rek lay def ba dékku doole adversaire am ak itam néew doole bi nga xamante ni candidature am néew na ko doole loolee lépp naka suñu naataangooy l'observateur xëy nañu wax ñu ko tàggat yaram éliminatoire coupe du monde Qatar 2020 Sénégal Namibie tey jii ci ngoon foofee ca diwaanu Thiès wax ci ballon d'or 2021 fanweeri joueur la ñu dal dee tànn naka du Sadio Mané du Edouard Mendy kañu sa boole ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg